daa fàcce rajo bi la fàtte fay rajo bi du moom de xaaral fay rajo bi bon kii yeewu na daal kii jaaxal na oui ma Yéen tamit li leen metti mooy
yëgal baax amul wàccee baax damay génn. bu ma laalee waaye bërëmul ma ne nga bërëmul maa nga tëdd yow tey lu ma fexe jooy ak yow daaw jooy te yow nga jooy waaye man yii yëngulu ma ay jooy yii nii man xoolal fële dee ñeetoo ma damay dem loolu ana yoon ma xoolal man maa ngi dem ak jàmm saa su ma yi moo ma jaay bi cuuraay daa di jël nag darab bu weex tal la ma jox waa Gounass jëndal ma peñe dox daje boo xam ne dema n'est-ce pas ci seddaay leen nekk dema la Djamil woowee rek nga topp Djamil boppam bu rëy boobu voilà yéen wallahi du ngeen yaakaar voilà man dama doon dem sama tànk mooy métti wala loolu moo tax ma toog sama tànk mooy métti moo la damay amul voilà beneen yoon damay dem tey sama tànk mooy métti loolu rek moo tax ma toog ay cuuraay yooyu man ay cuuraay yooyu yëngu na sama tànk mooy métti mun dama doon dem ba si yoon bi ma def faux pas sama tànk bi xaw a xaar ma dem dugg si biir sax moo gën ci yow da ci yow ma ne wuy ma Djamil la ngi taxaw di ma xaar seytaane la